jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. salaamaaleykum Sénégalais il faut ñu def vidéo bi parce que tey c'est un jour décisif gars yi fii ku ne am nga sa métier ku ne am nga loo mënoon dem defi mais Sénégal bu soxlaa ñun ñëpp war a taxaw. te Sénégal su baaxee ñun ñëpp la baaxal su bonee ñun ñëpp la bonal ñi ngi rayante di def lu ne pour Sénégal baax sunu homme de tenue yi laay njëkk a waxal seeni chefs yi ñoo am ay privilégiés actuellement dëkk bu tollee ci situation yi partout dans le monde je dis dëkk yëpp dañ lay naan dëkk fu mu tollee situation bi homme de tenue yëpp dañuy nekk à côté du peuple partout ma jox leen ay exemple Tunisie kenn moo taal boppam moo am problème ak benn policier taal boppam population bi yëpp jug ba mu tàngee homme de tenue yëpp dañu ànd à côté du peuple président ba abal leen ndax xam na ni président bi benn nit la du moom mooy ne fii def leen ay jàmm. Algérie mburu la ñu yokk mburu population bi yëpp jug président ba tëb. Égypte bi 1 million personnes jugee homme de tenue yi xam ne ñii kenn mënul dal seen kaw. par exemple dafa démissionné Maroc xam ngeen royaume la Maroc boobu maa ngi doon football Maroc à cette période là bi printemps arabe bi jógee roi du Maroc xam ne rek population kenn mënu ko dékku dafa négocier ni leen léegi comme fii royaume la membre gouvernement bi yëpp yéen population bi yéen a koy nommé par voie des urnes vote comme vote yi ñu bëgg a def ñun fal président noonu ngeen di voté fal seen premier ministre fal seen gouvernement. C'est le peuple marocain ñoom ñooy élire seen membre du gouvernement te pourtant pays royaume la xam na lan mooy peuple Macky Sall rek laa gis ci kër àdduna koo xamante ni dafa jàppee population comme ay xar faalewu leen yëgul sax ñi ngi dund ndax lan comme ni ma ko waxee rek sunu homme de tenue yi ñoo ñëwagul ba léegi souverain à côté du peuple billahi bu ngeen ñëwoon population bi lu mu bëgg looloo war a am parce que la justice est rendue au nom du peuple Macky Sall ni cocc yi yëpp du ko def imaginer ay quelques députés ak ñetti nit yu toog di conseiller Macky Sall ñoo ko ni defal lu la neex ci dëkk bi kon 18 millions sénégalais tey jour décisif la gars yi sénégalais man entraîneur la sportif ci armée bi fii maa ngi 8 certificats de sport xam naa ne àgguñu ci yooyu damay xaar situation yi passé ma génne leen certificat yëpp wan leen sama licence fédération England de football mais yooyu yëpp dama ko teg ne football bi du ngeen dégg sax su may wax ni du ngeen yaakaar sax ab entraîneur football moo nekk nii mais armée bi nekkuma fi entraîneur football entraîneur sport la général yëpp laa teg fële parce que sama dëkk moo nekk ci nguur te dëkk bi dañ ko war a defar te njiit yi ñoo baaxul dara mënul dox ci dëkk démb gis naa ñëpp dem ay lamb jaag ñi dem fee ñooñu xamuñu sax ni seen avenir a nekk ni en jeu te ñooy ñi nekk ci mbedd bi toujours di la ñaan grand yónnee ma dara grand jox ma dara grand awma lii te bu dëkk bi soxlaa ñoom ñëpp ñu dem ci divertissement Macky Sall ñu mel noonu la bëgg ñi nga xamante ni bu dara di am muy def dëkk bi lu ko neex mu lay yóbbu gauche droite ngeen nekk di foo quoi peut-être ñooñu ji danoo xamul Sénégal moo soxla gars yi Sénégal bu soxlaa tey na ñëpp génn Mali ëpp ñu fulla Guinée Burkina ëpp ñu fulla Niger ëpp ñu fulla te ñoom ñëpp ba nu jógee militaires yi danoo nekk à côté du peuple les hommes de tenue dëkku naar yi ma la wax yëpp ba nu jógee danoo nekk à côté du peuple billahi Sénégal tey bu ngeen jógee à masse ni Macky Sall élection day am daf ñu war a abal du candidat il n'a qu'à aller se faire voir ailleurs ñu voté fal ku ñu neex billahi bu ngeen ko defee génn à masse homme de tenue yu reculé ils vont plus vous tuer parce que tous les yeux sont rivés au Sénégal te xam nañ li Macky Sall def dara du ci dëgg dara du ci yoon démb da ngeen dégg dee chaque manifestation premier jour ba ngeen dégg ay dee ak ay hôpital démb da ngeen dégg benn dee dara tey bu gënee takkar naa sax du ngeen dégg balu fital bu jóg du ngeen dégg dee lii man maa la nga wax ay nervi torture ak yooyu du ngeen ko dégg moo tax tey jour décisif la gars yi assemblée tey ngeen ni la ñuy dessiner suñu avenir ba faw wala Macky Sall jël Sénégal def ko royaume bi ngi la bu ngeen koy yokkalee ba une semaine Macky Sall une semaine bi dina ci créer loo xamante ni une semaine bi dana nekk une semaine mooy 7 jours dana nekk 7 ans
rombaat 7 ans di dem ba mu màgget nekk ay Kagame du maag leen koy wax bu nu jugul ci Macky Sall bi dina tas Sénégal def ko royaume billaahi te man li Sidy Lamine Niass wax président Ousmane Sonko bu yàgg parce que Macky Sall ba mu defee ba ñuy def révision exceptionnelle pour inscrire ci liste électorale yi mu war a nekk 6 mois Macky Sall def ko 1 mois non mais giin ku pare dem élection pare pour organiser ay élection bëgg sénégalais yëpp kontaan doo ko ibbi 6 mois gars yi inscrit mu leer ni kii dafa bëgg sénégalais yi tànn mais 1 mois la ko def lijjantiwu ko sax da ngeen mës a dégg waa APR di publicité bon dañuy ibbi dem leen inscrire élection doo dégg sax ñu koy waxtaane ça veut dire ñi pare ñu pour jug fi billaahi bu population bi jugul nañu xam ne ñun buñ fi toogati sax di tudd benn dëkk yeneen dëkk yëpp nañu xam ne ñooñu gën a souverain ëpp ñu fulla ëpp ñu fayda gën ñu nekk ay homme xam ne ñun moom nanu toog rek nekk jàmm ba faw def suñu mënin toog di wax nanu moytu loolu gars yi diaspora bi kenn amul lu mu leen wax moom law la cat def nanu lu ne dëkku jàmbur nga neppa di manifester wu lu ne nga def ko fa bon boog la balle est au camp des gens qui sont actuellement au Sénégal et partout dans le diaspora loi bi bu ko kenn sax man loi boo xamante boo ko voté sax c'est anticonstitutionnel conseil constitutionnel bu demee da ko war a dégager ca xaj mais déedéet ñu def ko benn buzz te waroo leen bàyyi sax ñu koy voté moo tax élection législative bu jotee nañuy xool génn député yi yooyu yëpp après la gars yi ñu concentré wu tey moom na ñëpp génn tey la wala jamais dem lijjanti ko tey mu jeex une bonne fois pour toutes ñëpp toog manifestation dara dootul am tey na ñëpp génn en masse bu leen ci bañ dara Macky Sall billaahi day tatone nii bu ngeen génnee en masse mu dellu ginnaaw bu ngeen ni yolomal quelque génn ñenn ñi naan noo jàppal bàyyil Macky Sall def li mu bëgg a def jiital Sénégal et on va souffrir président Ousmane Sonko nekk ci kaso bi neex na leen c'est ce qui me fait mal chaque jour man ni naa leen du ay élection kee nekk ca kaso ba tëdd Bassirou Diomaye ak prisonniers politiques ya fa ne yëpp ak ñiy souffrir xanaa ngeen xool sax ci ñooñu ñun ñëpp ñu génnandoo ray ak yooyu mënatul am ndax tous les yeux sont rivés au Sénégal ñëpp a taxaw di seetaan nii Macky Sall forfaiture bi lu ndaw bu ko defee crime contre l'humanité la danañ ko topp yi moo nguuram yëpp te li Cheikh Anta Diop nag waxoon ragal naa Macky Sall buy forcer fa lay mujj dee wasalaam